Sénégal laa ko ñëpp ak ñu naan kenn moomu ko. incha allah dinaa ñëw dinaa waxtaan ñi ma soxla waxtaanal ñëw équipe nationale jouer ak jàmm incha allah mais bi ñu yàlla dimbali ñu def lu mosut a def. li may wax daal lu gàtt la jéem ma jàll kenn wala manqué respect kenn. mais ñëw su ma ñëwee équipe nationale képp ku si wax dara tamit wax nga loo xamul ndax mosuma yëkkati sama téléphone ba wax seeg kenn ne la lii ak laa bu weesoo Cheikh Sarr ak Serigne Boubou xam nga man nag. damay nit koo xam ne du fu ne laay waxee ak lu fu laay waxee xam nga sama statut wees na ko xam nga xëy na xale laa mais xam naa man maay kanam xam nga mais képp koo dégg muy wax góor gi lii wala laa xëy na opinion rek la wax parce que américain bi nee na opinion is the cheapest thing in the world and everybody has one mooy opinion moo gën a yomb si àdduna parce que ku ne am na benn xam nga xëy na ñoom seen xalaat rek la ñu wax mais man loolu ñuy wax intéressé ma li ma xam daal mooy Sénégal laa te incha allah dinaa ñëw jouer si Coupe du Monde. waaw loolu li ma war a def. dinaa ko def. waa waa fédération wala ñi si des lu ñu war a def nañ ko def. assurance interessé wu ma loolu du ay waxu xam nga Sénégal du ñu mën a wax lu ñàkk paa rek assurance ak yooyu assurance du dara xam nga du ñu mën a rëyal ay wax dugg assurance ak gauche à droite mais man wax assurance sax bëggatuma ko wax. parce que mosul a dugg jóg sama gémmiñ xam nga. mais lu ma xam daal mooy joxe naa sama kàddu coach bi joxe naa sama kàddu Serigne Mour li ci des nag maa ngi togg déglu. mais keneen ku jël décision bi ku dul man keneen koo dégg mu wax si affaire équipe nationale ku dul man wax na lu ko neex parce que décision man maa ko jël te incha allah dinaa ñëw jouer si. man fii laa dëkk ah ama dara lu Sénégal su ma jouer pare woon naa ñu bisi seet samay xare samay mbokk parce que tamit toog foofu amul benn njëriñ si man man lu ma am te am ma Sénégal du dara si man. foo mu fekk maa ngi jéem a représenté sama réew si nu mu gën a rafetee. parce que tamit amuñu dara dul fii tey tubaab bi xëy na ñu ngi ñëw de gauche à droite ku ne di wax sa xalaat mais bis bu ñu demee ba soxlaatuñ ma. nga xam ni amuñu ngor. nga xam ni Sénégal rek bu ma sàgganee Sénégalais nag ba perte leen du ma am dara daal. loolu kese la.